mooy da ngay tarbiya sa bopp tarbiya ñi sax ci yow ak ku la nangul na nga yarale ko mu mel ni ba léegi ñi am kilifa ñu ngi am kilifa ba léegi ñi ngi yar ñu ngi leen di yar waaye daa am ci nit nag ñoo xam ne amatuñ kilifa ndax du ndey leen ilif du sëriñ leen ilif waaye ñooy ilif seen bopp ñooñu nag kenn mënut ñoom dara ndax nit ki su bëggut a jub bëggut a baax pour nga baaxal ko wala nga jub day jafe lool ba tax jég naa ne kilifa diin yi leen jox seen bopp te bay leen seen bopp ñu ngi leen di yar ñoom te ñu ngi leen defari nag te képpaar yooyu ku ca jógee koo rek gis nañ ne da nga war doon ko xam ne kuy defaru ngay doon ñi ci des nag ci mbedd mi nga xam ne mu ne daanaka buur mooy seen kilifa ñooñ buur moo leen mën a yar te buur boo seetee jàng dëgg-dëgg yaram wala doxalinam ci ndaw ñi ak ci jigéen ñi boo ko xoolee daanaka dafa mel ni daf leen naa libéré boo xam ne yow sa doom yi sañatoo ci lu bari loo xam ne sañoo ko sa doom comme nag sa doom yi am na loo xam ne sañoo ko ca te lu lislaam gërëm la ngir kat nga ragal mooy kilifa àddina su boobaa ñoom ko yaakaar naa ne kon yàqu-yàqu te ndaw ñi am nañ ci part bu rëy ñoom waaw ndax ñooy borom doole yi ñooy borom sañ-sañ yi ñoo saña tere ñoo saña digle te it lañ digle ku ko bëgg a jalgati mën nañu dal sa kaw kon ñoom kenn jiituwul leen ci yàqu-yàqu ndaw ñi parce que dañuy libéré ndaw ñi libéré jigéen ñi wane ne am ngeen liberté te ñaar ñu ku leen libéré nga dama bu yàqu-yàqu-yàq mag ñi nag ñu ngi góorgóorlu di yar ñi seen wet di leen yar di leen jàngal di leen jubbanti ña leen nangul ñi ci des nag man ñoom dara kon gis naa ne yàqu-yàqu bi ala kulli xaalin moom du dañ mukk di yàqu waaye xam ne ala kulli xaalin mu ngi jag itam nag ñu war a yare te ñu déggal leen ñu ngay yare des fa ñu war a yare su ko defee nag lii mooy jàngat bi ndax boo ko xoolee tey soo dégloo seen wax yom ñëpp ak seen programme yëpp mooy taalib yi ngay dégg pour lan pour ñu libéré leen sañoo too dóor sañoo too yar ah su boobaa nag wax dëgg yàlla kiy jàggale bu sañtu suñu yar kon ña muy jàgg nañ mu day xaw a du yor moo tax na kon loolu bokk na ci li yàq taalib bu njëkkoon sëriñ ba day am ci moom sañ-sañ waaw di ko jubbanti nam ko neexee di ko yar nam ko neexee di ko jàngal nam ko neexee waaye sañ-sañ boobu leen tay daanaka dañ mel dañ ko jël seen loxo su boobaa nag wax dëgg yàlla loolu yàqut léegi wax boo xoolee ñi ci mbedd mi di ci yendoo ko fanaan kenn xamu nuñ toll ci ay gune lañ ñi ci gën a bëri yëpp ñu ngi leen jiiñ ay taalib sax tudduñu ay taalibe su ko dañ tuubaal nag taalibe yi tuubaal sëriñ si leen di jàngal ah su boobaa nag wax dëgg yàlla pour yàqu-yàqu moom day dooleeku parce que ñoom ñoo ko dolli waaw waaye nag am nañ yàlla dimbale ba nga xam ne ñoom àla kulli haal yoon wa am moom duñ ko wàcc mukk ci àddina dañ yar seen bopp yar seen njubar yar képp ku leen nangu ñooñu ba léegi ñu ngi ci liggéey boobu leen ñu ngi leen ñaanal yàlla may leen ndam ca lañ ne kon mu mel ni ki sëriñ si kon la dee seen taxawaay ñoom taxawoon nañ ko ñi nga xamante ni ñoom la seen jikko yàqu ñoom ñoo nangu am kilifa aywa ci li bari waaw ci lu bari waxuma ne sëriñ si ñëpp de waaye am na ci ñoo xam ne moom laa leen war moom ñu nga ci te it ndaw ñi it boot na ñëpp ne am na ñoo xam ne amuñ kilifa ndax du sëriñ leen yar du way ju leen yar ci mbedd lañ ne te dañ leen caal lii bari dimbale leen ci waaw kon nag ñooñu moom yaakaar naa ne bala ngay àgg ci ñoom day yàgg lool parce que bu fekkee da nga bëgg jaar ci yoon ni ma ko waxee yar sa bopp yar kër gi yar penc mi doog a dem ci biir dëkk bi yaakaar naa ne am naa sa doo ci àgg waaw waaye nag bu ñëpp defal loolu itam nag xaaral ku moom ñu baax moom dañ baax am na it ñoo xamante ni dañu gis ne ñu ne su fekkonte ni kilifa diine yi toujours dañ leen di dégg ci rajo yi wala ñu di leen gis ci télévision yi xëy na yàqute gi mën nay gën a wàññeeku waaye li gën a bari ñaare du ñuy faral di bari lu ñuy wax ci rajo yi ak li ñuy wax ci télévision yi waaw ñoom itam loolu foot la ci ñenn ñi ndax mbooloo boo leen jiitee ala kulli war nga wax ak ñoom ndax boo wax ak ñoom fii bu yomal xiyaama da nga wax ak ñoom ndax dama wax ne bu ñëwee ne yow laa yaakaar jëbal naa la sama bopp te waxut ak moom fii digal loo ko terewoo ko ndax seetaan ko wala boo koy digal li neex sa bakkan ko koy digal soo koy tere li nga xam ne xëy na moo la arrangé moom nga koy tere yaakaar naa ko bu yomal xiyaama nga lay ak moom kon ñoom itam ñi leen xam ne leen jiite war nañ leen wax ak ñoom te liñ seq ñu mooy digle ak tere digle tere nag mën ko def say jotaay boo amee moyen boo ko def ba yëpp mën ko dégg nga def ko baax na lool waaw kon loolu ñoom seen war cëf la ñoom waaw su ko defee kon wax gi dafa war wax gi dafa war al kulli xaalin te itam am na ci ñu xam ne daanaka boo dégloo seen wax dafa mel ni waxaluñ
diina waxoon lislaam waaye adduna lañu waxal ndax kàddu goo xam ne ñi muy arrangé mooy nit yi adduna yi waa ara diina ci arrangé wu daara ji su bu baa wax dëgg yàlla bu kàddu moom yàlla moomu ko te dama koy dégg ci lu bari ñu naan nañ jàngal xale jigéen yi nañ jàngal nit ñi te jàng yëpp lañ ci jublu mooy lan mooy français bi waaye du alxuraan yaakaar naa jàngal ba yont bi dégg na far jàng sàkku xam-xam faratal ci góor ak jigéen yaakaar naa diina lislaam moo ci jiitu woon gannaaw loo caa teg nga teg ko ca kon bu ñu nañ jàngal xale yi nañ jàngal jigéen ñi na ca diina jiitu ba noppi di cay tegu ca nag waaye jàng moo xam ne diina bokk ca kooku moom ku cee soñ ay nit moom wax dëgg yàlla wàcc nga sa nag bu fekkee kilifa diina ga waaw am na ñu gisit ne maanaam géewu politique bi fi ne ci jamono yi ñu toll gis nañ ni coow li dafay bari ay tuumalante waxante lu ñaaw xasante ci anam gu nga xamante ni daal jéggi na day lu ngi doon xaar ci ay kilifa yu toll noonu ñu ngi doon xaar ci yeneen ci ñoom yeneen i kàddu yu wuute ak loolu am ñu jàppin ne sëriñ si xëy na bu fekkonte ne waxtaan nañ ñoom parce que su fekkente ni dem nañ ba bëgg a soxla baatu askan bi ñaare bari na lu ñuy dellu ci kilifa diine yi di sàkku ci ñoom ñaan waaye di sàkku ci ñoom pour ñu waxal seen taalibe ci ñu jàppale leen mais ñu gis ne lu mel noonu su amee toujours kilifa diine yi ñu ci gën a bari daal dañuy faral di téye seen i làmmiñ duñ ci bëgg a wax am na ñu jàpp ne xëy na day dellu ci li ñuy wax ne ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa am na ñoo xamante ni noonu lañ ko jàppee am na ci ñoo xamante ni jàppee nañ ko comme kilifa diine la te njaboot gi dafa yaatu te ku nekk am na fu nekk am na ku fa nekk donc moo tax ku ne mu ne moon naa ci neutre ñu ne gis ne daal wàllu politique bi it waroo ngeen di ci man di wax. waaw loolu de baru ci xam-xam ci politique ñun waaye ñooñ nga wax yaakaar naa ni kenn ku ne ci ñoom ñàkkul kum gëm ñàkkul kilifa gum àndat ah su boobaa nag kooka du ñàkk moroom a wax ak moom ndax seetlu naa sax Sidi Muxtaar bi politique bi jógee coow li jóg ci élection yi njëkk ya Abdoulaye Wade ak Macky yaakaar naa ne woowoon na leen digaloon na leen te wax na ko ñëpp dégg ko yaakaar naa ko kon def na kon la ko war waaye ndax ñoom ñu digaloon jëfee nañ ko wala déet jëfewuñ ko ko xam ne boo ko digalee du ko jëfee jar mu yàq say wax su ko def nag kilifa yu bëri nag loola tax ñu téye seen làmmeñ gannaaw yow boo sa gàddu génneem te fit dañ toll ci jamono boo xam ne kilifa gu wax rek léegi ñu gaaral la maanaam réew mi amatuñ kilifa ndax bu kilifa waxee rek nga teg ci baat su boobaa wax dëgg yàlla kilifa gi day téye kàddu moom waxee ko fu ñu ci dul tegee baat loolu rek a tax dëgg la ba tey imam sëñ bi ci wàllu jikko yi nga xamante ni moo yàqu dem na ba yegg fu nga xamante ni lay xew ci bitim réew am na ñoo xamante ni ñu ngi ragal ne mën na xew si fii ci Sénégal donte leen ñi nga xamante ni ñoo jiite ñoom joxe nañ seen kàddu wane ne loolu moom du fi mas a am ndax réew mu nekk dañoo am seen aada mais dañoo am seen pas-pas te ñun ci diine l'islam dafa am loo xamante ni suñu doxalin duhut ñun ñoo koy tànnal suñu bopp mais yàlla subhanahu wa taala moo ñu ko rëddal parce que ñoo gëm ne yàlla la gëm ne yonante bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonantam la kon fi nga xamante ni foofu la ñu awloo foofu la ñu war a awloo waaye dem nañ ba gis ne ci wàllu réew mi fi mu ne ni li ñuy tuddee borom ñaari tur yi ñu koy wax wàllu góor jigéen gis nañ ne am na ñu bari jàpp nañ ne fi mu ne nii dafay gën a law dafay gën di yaatu yéen en tant que kilifa diine ndax loolu tiitalul leen. waaw tiital nañu tiitalut ñu ndax yàlla mën nañoo dimbal ba képp kuñ yar nga mucc ca waaye dañ toll ci àdduna boo xam ne lépp looy dégg bitim réew rek mën nga ni fii la jëm si te boo xoolee réew mi kilifa fi nekk di ay nit ñu baax jaamukati yàlla yu am ngërëmal yàlla ñu bàyyi leen fi du roy ñu xam ne dañoo dégg seen suuf daa bëri lool ci réew mi tey boo xoolee tey Sénégal ñi roy ñëpp mooy français la ñu roy ak tubaab yi donte sax nitu jullit nga sax bàyyi fi ku mel ni sëñ Tuubaa mënuñ ko roy bàyyi ku mel ni Alaaji Malik mënuñ ko roy bàyyi fi ku mel ni Limaamu Laay mënuñ ko roy ñun am nañu roy di waaye ñooñu ñëpp dañ ne fi ne ñukk di jéem a tubaab lu jéem a jël seen jikko ya su boobaa kenn nañoo baax parce que ñooñu roy wax dëgg yàlla jikko yañ leen di roy du jikko yu baax kon nag wax dëgg yàlla ñoo wàcc yoon bi te nag wax dëgg yàlla man tashabaha bi qawmin fa huwa minhum ñi ku ne ñamuy roy ca la bokk
koo gis muy tubaab tax wala muy bandi bandi ca bandi la bokk koo gis muy baax baax lu ci ñu baax la bëgg bokk kon nag su ko dee kon buñ fi bàyyee ñu baax ñu yàlla defal te sëñ Tuubaa rëdd na yoon woo xam ne buñ ci jaaroon jàmmay sax Sénégal ba abadan parce que jaar na ko liggéey na ko ba mu sotti waaye nag ñu woon ko gannaaw ci ñu bari waaye bu ñëpp nanguloon sëñ Tuubaa jaar ci lim jàngale jàmmay am Sénégal ndax moo ko waxal boppam su ko dee nag kon buñ ko fi ne ñu ko nag jéem a roy keneen ah suba wax dëgg yàlla ñoo wàcc yoon bi nag. kon ñun ndax dañoo xamut li ñu am wala dañ kaa xam te xeeb. dañ koo des a xam nag damaa ragal ne waaye buñ ko xamoon dëgg-dëgg xam duñ ko xeeb ndax xam-xam dafa am solo ci nit moo tax yu baree bari ñàkk xam-xam moo koy waral te nit lépp lu mu yëngu xam-xam moo ci waroon jiitu waaye bu xam-xam desee gannaaw rek ngay làmbutu ak roye ak jéem du sotti waaw moo tax borom xam-xam yi dañu war di leeral bu baax a baax waaw ci wàllu wu mën a doon waaw su ko dee ñu bëgg a xam rek bu leen leeree rek dañ jëriñ ndax am na ñu bëgg lu wax ba léegi waaw su ko dee kon ñi war a xamle kon nañ wax di xamle te bañ a tayal waaw su ko dee nag la ci am solo mooy nit ki la nga koy jàngal ak na nga koy yaree duut ay wax ci biti daa am xam-xam boo xam ne ay jàng rek ci làmmiñ mag ñi nag dañ amoon beneen façon yariñ boo xam ne duut sax jàngal la waaye sa xol la ñuy defar ba nga yëg yàlla ba doo ko bokkaale yërmande dugg mbaax dugg sa soxar génn ca kañaan génn ca rëy génn ca gëm yàlla tàbbi ci goo xam ne doo bokkaale yàlla gis nga bu ñëpp gëmoon yàlla jàmm am parce que tawhid mooy may jàmm sirku xakk saa fitna rek lay jur te boo xool nag sirku tey moo gën a bari ci réew mi ñëpp dañuy bokkale yàlla tey te bokkale bant jur jàmm mukk tet na parce que nit bu ragatul yàlla leen lu mu ragal dugul lu ko jëm te ku ragul yaa ragal keneen ragal sa morom mbaa nga ragal leneen waaw tawhid nag bu tàbboon ne yàlla rek ki ngay ragal xam ne moom rek moom mooy kii def te mooy kii dindi kenn mënu ca dara tamul kilifa it nag ku naan jaaral fii wala defee ko ni amu ko lam yëlit walam yulat walam njëkku na ko fan am kon kooku bu fekkoon ñëpp dañ ko xam te gëm ko bayee ko seen bopp rek kon àla kulli ak coow lu bëri dana jeex parce que buñ gëmoon yàlla xam ne yàlla séddale xam ne yàlla mooy joxe kenn kon tere nga sàkku na waaye nga defetal sàkku na rek ça loolu am solo la ça loolu feeñ na ci ñi nga wax ci politique bi parce que réew mi la ñu wut ñoom ñëpp kenn ku ne nga ne réew mi laa bëgg te ñuy mbooloo te mënuñoo bokk benn kàddu mënuñoo bokk benn jubluwaay te kenn ku ne réew mi laa bëgg dama koy defar téeméeri nit ku ne aw sa barab bopp ne réew mi laa bëgg a defar kon defar bu ñu ko defaree kenn mënu ko nangu xel mu sell mënu ko nangu ala kulli xaal li gënoon bëri war nañu mën a ànd ci benn kàddu gën a dañ bëgg a defar ñoom ñëpp waaye boo ko jàngatee dëgg-dëgg daal da nga naan xanaa defar seen bopp kay waaye réew moom ku ko bëgg a defar moom ak ça da nga war a mën a déggu ak nit ñi waaw waaye parti kii faw fii kii aw fii kenn mënta déggoo sa morom te ku ne réew mi laa bëgg ku ne réew mi laay defar loolu na ko xel mën na nangu day jafe ah nangu tuddoon nga ci gannaaw wàllu liberté gi nga xamante ni dañ ko jox ndaw ñi surtout jox ko aussi jigéen ñi ñuy dégg faral di wax lu bari maanaam nit ki lépp lu muy def rek daf koy layee liberté démocratie droit d'expression wax yu demee noonu liberté ci l'islam fan la commencé ak fan la yem. xam nga liberté l'islam nit ki liibarut parce que l'islam moo la moom ki liibar mooy ki moom boppam waaye bu la l'islam xasee moom rek liibartu parce que jaam nga boo xam ne am nga borom te jaam bu amee borom mënta liibar kon faw li yàlla tënk na la fii ngay jaar xemal fii loolu mooy si liibar daleel fii yemal fii kooku mooy ki nga xam nekk sa l'islam moo ko tënk mënta moom boppam mënta nekk ci lu ko neex daa nekk ci li yàlla bëgg ak ni ko yàlla bëggee kooku nag mënta moom boppam waaw loolu rek la ci actualité yi sëriñ bi ci jamono yi pass weesu dégg nañ am na kuréel gu nga xamante ni tey dañu jóg di woote woon ne li nga xamante ni moom la ñuy tuddee avortement médicalisé maanaam jigéen bu nga xamante ni dafa ëmb mais xëy na ëmbewu ci anam yu ko neex léegi ñu war ko sàkkal yoon bu nga xamante ni dina mën a dem ëmb boobu ñu daldi ko dindi yow en tant que kilifa diina
lan mooy si gis-gis ci loolu. mooy li ma wax ci gannaaw rek xam nga loolu lislaam boo ko seet lislaam nangu ko bon comme nag boo seetee lépp loo xam ne ñoom ñu ngi koo def boo ko jàngatee dëgg-dëgg luy delloo gannaaw lislaam la te ñooy borom doole yi kon kañ la lislaam di jëm kanam te loolu ñu bari wax nañ ci waaye ndax lañ wax jëfee nañ ko kon moo tax mooy li ma wax rek seen politique ak seen programme yëpp boo ko xoolee luy néewal doole lislaam la luy néewal doole kilifa diin lay niru waaw ndax lislaam araam na te du mos a dagan lim daganal na te du mos a araam abadan moom boo ko jëmee daganal ah danga ko dagan sa sañ-sañ ak sa doole xanaa waaye du mos a dagan abadan waaw su ko dee nag loolu des na nag ci jullit ñi ñoom ñu xam seen bopp ñoom suñ leen ci bëggee jëmee itam mu wër leen li neexut yàlla ñoom teel ci ak génn waaw xanaa leeralal leen bu baax ñi nga xam ne ak saa xëy na suñ déggee kàddu goo xam ne dëgg la dana leen mën a jëriñ leer leen ko xam ne yàlla gërëmu ko rek suñ ne ci bëggee jëmee nga bañ waaw song goongu sax nga xamante ni ñu ngi ko song jëmee ko ci lislaam di ko jëmee ci jullit ñi am na ñu gis ne loolu sax mooy njëriñu lislaam maanaam attaque bi ñu koy attaque parce que day tax ñi nga xamante ni xamuñ lislaam sax da leen di pousse ci ñu dem gëstu ji ko te bëri na ku ko gëstu ba pare da ngay mujj soobu dugg ci biir dëgg la waaw damay wax ne fen baax na ndax mooy tax ñu xam dëgg te kon nag fen du ñu xam dëgg kon nag lislaam foofu mu am ay noon yoo xam ne dañuy taxaw saa su ne ci xeex li sax waaye loolu mooy doxal lislaam man ta ñàkk te yontu ba loon ba bis yàlla tey bii fu dëgg taxaw fen taxaw na ci wetam ça pour di ko xeex waaye dëgg rek a mujj wala aqibatu lil muttaqin comme mooy mujj nag mooy mujj rek waaw luñ xeex dëgg mooy xeex gañe rek waaw mën nañ koo suufeel mën nañ ko neme mën nañ ko def waaye dana yëkkati ko ba kenn dootu ci man dara waaw parce que yàllaa ko wax alaa ko yaxloo dëgg kaw la jëm kalimat laahi al-ulyaa kalimat llaziina kafaru suflaa comme baatu yàlla mooy jëm kaw nag kon kaw rek lay jëm soo ko jéemee suufee da ngay def ba son waaye mujj rek kaw la jëm incha allah moo tax lislaam kon ñu ko waxee luñ bëri bëri it lislaam moom dana mos a am ndam incha allah kon ki mën nañuy am yaakaar bu baax ne fa nga xamante ni yeggoon na fa ca jamono saaba yi ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba l'islam ñëwoon ba coloniser Espagne bés dina ñëw l'islam rek moom mooy yore kàddu gi gëm nañ loolu de alhamdulilah gëm nañ loolu de gëm nañ ne lislaam de kaw la jëm waaw ndax comme alquran a ko wax wala aqibatu lil muttaqin te aqiba mooy liy mujj comme lu mujj mu yàgg dëgg rek kay mujj kon nag bu dëgg muccee mooy mujj moom kon waaw moo tax kon jullit yi am nañ sax bu rëy nañ góorgóorlu dama wax de toujours l'islam boo ko bëggee liggéeyal da ngay jàng bépp xam-xam bu ne alxuraan rek lay jàngal alxuraan jàngal nasaraan jàngal lépp la war a jàng nga fas yéene liggéey l'islam nag pour tubaab yi waxee nga mën a wax tontu fu ñu demee nga mën a dem duñ def moo tax l'islam dafa laaj xam-xam dafa laaj am-am waaw moo tax foog nga liggéey ba mën a am foog nga jàng ba mën a xam nga na tinkeeku nag fu ñu fenelee l'islam nga taxaw wax fa dëgg waaw fu ñu daanee l'islam nga taxaw yëkkati ko loolu moom foog ñaari dina am mooy xam-xam ak xam-xam waaw moo tax kon ñii jàng nañ jàng ñi liggéey nañ liggéey waaye ñu dépassé ko nag ci luy dundal l'islam ak lu ko jëme kanam yéen yaa defal leen ñu loolu tabarkalla am na mbokk yu nga xamante ni tase nañu ak ñoom laaj nañ leen lan mooy seen xalaat ci jikko yu yàqu yi lan moo ko waral ak lan lañ gis ne mooy saafara si lan moo ci war a nekk taxawaayu kilifa diine yi ñu dem risi seetaan leen ba pare dellusiwaat ci plateau bi. Souleymane tey dañ doon waxtaan ak Serigne Moussa Touré ci wàllu jikko yu rafet yi jikko yu ñaaw yi lan moo ko waral yow en tant que ndaw bu nga xamante ni kenn nga ci taalibe Serigne Moussa yi lan nga gis ne moo waral jikko yu yàqu yi surtout ci ndaw ñi. waaw moom ni ko sëriñ bi waxee rek jikko yu yàqu yi moom daanaka bari na lool te yaatu lool li ko def it mooy ni jamono demee yar gi nga xam ne moo war a am bàyyi ko ci kilifa yi yar googu moo amatul su ko defee nag loola kilifa yi am nañ ci cër ndax su boobaa dañ naan lu yàqu rek ñoo ko yàq sëriñ bi lay faral di wax ne nee na buñ ne xale yi baaxuñ mbaa jubuñu nee na xas nañ mag ñi kon mel na ni kon bu mag ñi defar woon su boobaa xale yi defaru kon nag looloo tax nag kon foofu rek la mën a jaar waaw foofu rek la mën a jaar. Alaaji bi Sey laa tudd. Alaaji ji bi waxtaan bi ñu doon waxtaan ak sëriñ bi mooy jikko yu yàqu yi lan moo ko waral ak lan mooy saafara si yow lan nga gis ne moo war a nekk saafara pour jikko yu yàqu yi ci ndaw ñi. kon liñ ciy wax rek mooy daanaka di ci sëñ bi wax ci ginnaaw sànq
jikko yi yàqu na lool lenn yi itam mën nañ jàpp ne nammeelu suñu borom la ndax ñun ñëpp jàng nañ ne buñ demee ba ci axiru zaman yàqute gi ni muy mel waaye la daan baaxal démb ba tey mooy baaxal te du dara dul lislaam yàlla daf ñu wax ci alxuraan ne inna hudallahi huwal huda njub ak suñu borom moo di njub kon beneen njub buñ la tegtal budul bu yàlla rek doo ca defaru da nga ca yàqoo te defaru gi jaarewul fu dul ci yonent alayhi salaatu wasalaam fi yonent bi bàyyi ko ci saayir am na ñoo xam ne ñoo ko doon ci liggéey boobu loolu mooy awliyaullahi taala yi ñooñee nag képp ku leen jege nampé ci ñoom boo fa bàyyi ko moom defar ngay mën waaye doo mën a yàq ndax dañoo defaru bay defare te bokk na ci kàddu yi sëriñ bi dafay wax ne sëriñ bu mat sëriñ boo ko toppee la ca moom ba tax nga topp ko lay def ci yow ba nga yëg ko xam nga sëriñ bi su matee sëriñ mooy defaru na yow boo ko toppee ca na nga ko war a toppee ba li ci moom mu def ko ci yow defaru képp ngay mën a def kooku nag boo ko fa nee ñukk leneen luñ la joxoon loo yaakaar lu lay defar lu lay yàq la ndax mbaax fa mu nekkoon fa la nekk ba léegi boo ko bëggee na da ngay dem fekk ko fa mu ne day faral di wax ne booy sàkku mbir foo xam ne newu fa loo fa yàgg-yàgg doo ko fa jëlee ndax dafa nekkul fa mu nekk nag mooy ca ña nga xam ne nga xuddallaahi googu ma waxoon képp rek moo nekk ci ñoom te loolu mooy sëriñ si ma sëriñ kon ñu mën nañu jàpp ne ñi nga xamante ni tey seen jikko dafa yàqu kon dañoo amul royuwaay. waaw loolu moom mën nañ koo jàpp bu baax a baax ndax li wolof naan ku amul kilifa jënd di sa kilifa mooy benn nga nekk ci àllarbay sëriñ bi wala dibéeri firaw na rek imma shakiran imma kafura benn nga bokk ci ñuy sant wala nga bokk ci ñu weddi boo bëggee bokk ci ñuy sant nag da ngay fexe ba ña doon sant lañu yëgoon nga fexe ba njëg ko loolu nag dafa am ñu ko yàlla yëgal boo leen jegee rek bu ñu ko defee ci yow nga bokk ci ñuy sant te doo weddi mukk. Mansour Gaye. sëñ Mansour gis nañ tey dañoo waxtaan ak sëñ Moustapha ci jikko yu yàqu yi ci société sénégalaise bi la ko waral ak li nga xamante ni mooy saafara si ñu gis ne fii mbooloo mi tabarkalla macha allah ñi fi nekk ñëpp ay ndaw leen mu mel ni ki yéen amaan na rëcc ngeen kon lan moo leen yóbbee ci ngeen ànd ak Cheikh Moussa Touré. waaw lu ñu booleeg sëriñ bi de moom bëggoon lu baax la rek bëgg defaru lislaam moom daanaka kuy wër mbaax ba daj ci lislaam rek moom yegsi na te mbaax du lu ñuy for ci mbedd mi te ni ngeen ko waxee sànq ci ñi nga xamante ni xëy na jikko yi yàqu na damay wax ni gis nga mag yu njëkkee sa daaw ñoo wax réew daaw ñoo wax ku yàqu ku xamadi lañ daan wax ñàkk xam moom ci la lépp yàqu-yàqu bu ne rek ci lay bàyyeekoo su ko defee liy defar nit ba nga xamante ni waxam ak jëfam ak jikkoom comportement am lépp dana mën a tege ci yoon ci xam-xam rek lay bàyyeekoo ci xam-xam nag moom ci borom xam-xam yi la ne su ko defee loolu ku ko bëgg rek da ngay jéem a fexe jege borom xam-xam yi te boo déggee ñu naan borom xam-xam mooy xam-xamu diine moo tax ñu parce que suñu kilifa monsieur Moussa daan na ko wax daan na wax ni oto yëpp a ngi dox ba mu des oto bu mag bi waaw mais oto yëpp a ngi dox nee na métier yëpp a ngi dox xeetu jàng bi xeetu xam-xam bu mu mënti doon ñu ngi koy jàngale ba ngay dox waaye jël jaam àggale ko ci yàlla xam-xam boobu mooy oto bu mag bi te doxatul su ko defee nag mbaax moom foofu rek lañ ko séntu que ça waaw foofu daal la mbaax di jógee ñëw mën a dëkk mën a sax feneen fu dul foofu nag nit mën na jëf lu baax naam waaye jëf lu baax ba tey day wuteeg yow nga baax jëf lu baax moom mën nga faqasalu def ko yàlla nag borom yërmande la mën na la ko nangu waaye kii jëf lu baax ci faqasalu muy xeet jëfaat lu bon mu yàq lu baax na mu jëfoon dafa wuteeg ki nga xam ne dañ ko defar ba mu baax kooku moom lu dul lu baax du bàyyi ko ci moom su ko defee nag ñu gën a xirtal xëy na ci sàkku xam-xam rek te sàkkoo ko fa mu nekk waaw dañ ko sàkku fa mu nekk. am nañu jàpp ne école bi tey dafa échoué ci defar jikko yi ba jàpp nañ ne tasawuf mooy li nga xamante ni moo war a nekk badilam moo ko war a remplacer ndax gis nga loolu yow. waaw ndax école moom ay pexe nit la rek waaw parce que boo xoolee li tax ñu ne ay pexe nit la mooy li ma wax sànq ci xam-xam bi xam-xam la ñuy jàngale waaye li ñuy jàngale ci xam-xam yépp tënku na ci ni àddinay doxe ni àddinay doxe li gën a mën a maanaam li gën a mën a def développement wu monde bi ñu ne su déggee ci concept mondialisation ak yooyu ñuy wax ci politique yeeg yëpp géostratégique loolu yëpp fexe nu àddina bi doonee benn ak saa ba nga xamante ni doxu àddina bi dana mën a jag ci jàngaleem école lépp moom tënku nañ ci loolu rek waaw su ko defee nag ñoom baax na de naam waaye na fekk nag yow mi nga xam ne yaay nit bëggoon defar àddina balaa ngay jàngale nu àddina di doxe fexeel xam yow noo war a doxe loolu nag moom ci diine rek la mën a am ci diine la mën a am te xëy na liñ ci yokk mooy sëñ wax na ko sànq ne xam-xam yi bëri nañ waaye day fi mu nekk nii moom fonk nañ bu tubaab bi lool
waaw te mu baax loolu te nag yàqul dara ci diine waaye dañ bëggoon nag diine jiitu fa parce que lu jiitu lu ne nag day ñëw dëkk si sëñ Blas daan wax naan xam-xamu tubaab nee na mun nañ ko tënk ci ñett rek sëñ Blas nee na xam-xamu tubaab da lay jàngal ne la fexeel ba bu la kenn nax nee na moo ci njëkk bu la jàngale loolu ba nga mokkal ko mu ne la fexeel ba koo mën a nax na nga ko nax nee na bu la jàngale loolu ba nga mokkal ko mu ne la fexeel ba koo nax bu mu yëg ni nax nga ko xam nga loolu pexe kese la su ko defee nag diine nag moom da lay jéem a xamal nooy jëriñee nit ñi. sëriñ bi bokk na ci tur yi nga xamante ni biñ la gën a ràññee ko sa njaboot gi nga xamante ni ñoom nga àndat mooy baatu turu yàlla ndax mën nañoo xam baat boobu yéene ko tuddee seen bopp wala dañ leen ko tuddee ak lan la baat bi di wundu. baat bi tuddewuñu ko suñu bopp. yàlla ay nit ñooñu ko tuddee. lu tax ñu tuddee leen. waaw fañ ko njëkk a déggee. mooy xelkom. xelkom. di zikar di tudd yàlla di ko waxtaanee. ku ñëw laajte bu fekkee ñu ngay laaj ñu ne demal yàlla ya nga fële. baat boobu foofu lañ ko njëkk a déggee. mooy law nag ba fii ñu wax ak yow. ma wax ne baat la boo xam ne fekkee nit dafa sax ci mbir nekk ca baax na lool ñu askane ko mbir ma. tuddukatu yàlla dañ naan ki tuddukatu yàlla la. tawkatu yonent bi dañ naan ki tawkatu yonent bi la. kon nag nit bu nekkee ci yàlla di ko tudd di ko waxtaanee bañ na ko yàlla ah su boobaa wax dëgg askane na ko lam nekk ak lam gëm moo tax tur la woo xam ne naqadi wuñu bu ñu neex la. waaw waaye nag du luñ tuddee suñu bopp nag wax naa ci lu baree bari dama ne jullit lañu murit lañu li mooy suñu tarixa diine tam mooy suñu diina Cheikh Moussa mooy suñu sëriñ Sëñ Tuubaa mooy sëriñ li mooy la am ku ñu dëkkal feneen nag yow yaa ñu fa dëkkal waaye ñun fii lañ dëkk te Moussa du moo demoon Sëñ Tuubaa toog naa Sëñ Tuubaa ñaari yoon yoo xam ne kenn ñetteelu leen way juróom bi nga xam ne mooy kilifaam di sëñ Mot Xoroja Siise moom mooy jox jëbal boppam Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa moom ba mu ko joxee boppam sëñ Amadou Fa Jama ñang la ko boole toom ba mu demee moom ba wàcc liggéey moom sëñ Amadou Fa Jama mu bindi leetar jox ko na ko bu Mot Xoroja ñëwee jaale si jox leen ko leetar na ko mu delluwaat Sëñ Tuubaa moom ma ko joxoon ba mu ñëwee jaale si delluwaat Sëñ Tuubaa joxaat ko boppam Cheikh Moussa fii la bokk ba bis yàlla tey bi ñuy wax ak yow fii lañ ne. kon ñi nga xamante ni day jàpp ne da ngeen sos seen yoonu bopp kon ñoom xamuñu cosaanu mbir mi bon. xam nga dafa am dañu wuteeg ñoom tuuti. dañu wuteeg ñoom tuuti parce que lu tax mooy xam-xam mooy tàqali nit. ñun liñ ne dañ ko xam. sunu sëriñ Cheikh Moussa dafa xëy wax ne. laaj leen ma yàlla ma xamaleen yàlla. sëriñ xam yàlla lañ ko toppee. ñoom nag ñu ne yàlla kenn du ko xam loolu mooy différence bi sëriñ bu fekkee laajatuñ ko yàlla waneetul yàlla ana luñ koy laaj lu muy wane li mooy coow li di Cheikh Moussa dafa ne laaj leen ma yàlla ma xamal leen ñu bokk jaamu yàlla ñoom ñu ne yàlla moom kenn du ko xam waaye nañ leen topp nañ leen yaakaar kon toppee nga yaakaar moom fu muy tagu ci góorgóorlu rek dina baax ba yomal xiyaam ndax loolu wóor na kon nag na leer fii Cheikh Moussa lii rek mooy différence bi coow li ngay dégg lépp lii rek la. am na ñoo xam ne bu ñu déggee baatu xam yàlla affaire bi daf leen di jaaxal parce que ni yàlla ni ñu jàpp ne noonu la yàlla subhanahu wa taala noonu la toll donc ñoom dañu jàpp ne xam yàlla daal mooy nit ki da nga koy xamal li nga xamante ni moom moo di charia waaye kaay ma wan la yàlla pour ñoom loolu moom parce que ñu ne yàlla du jëmm ju nga xamante ni dañ ko war a mën a localiser ci benn béréb. kenn du ko localiser yàlla ëpp na benn barab wasi'a kursiyyu samaawaati wal ard wala ya'uuduhu hifzuhumaa wa huwal aliyyul aziim kon kooku duñ ko tënk waaye kooku wax dëgg yàlla feeñ na feeñ googu nag moom mooy jaaxal ñu bëri. alxuraan na ko wax de waxuñu ko huwal awwalu wal aaxiru wa zaahir wal baatin loolu de yàlla ko du waxi nit loolu nag kenn ku ne yaa xam noo koy déggee kenn moomut alxuraan di déggin la te doone man nii ma déggee rek moom la moo wér déedéet kenn war ko ku ko war xamu alxuraan
ñii rek moo am ku wax leen wutali dund yi yow moom déggu alxuraan moom tey la nga wax dëgg yàlla wérut nag alxuraan dafa yaatu lool te dégg ni mën na wute kenn ku nag loolu yaa koy jàngat ak noo ko mën a déggee yow waaye maa ngi wax ne seetal lax dëgg bu tuuti bi nga xam ne ñëpp ci lañ jàngee awalu maa yajibu alal mukallafi tasiw imaan yi du loolu wax soo maarifatu maa yitlu farda ay nii ahkaami zalaati wa ziyaam wa sakaati comme nag li njëkk a war ci mukallaf mu xam ko mooy wéral gëm yàlla doog a xam lu far day jëmmam gëm yàlla bi lu koy wéral ndax mooy ne gëm naa yàlla rek loolu ñëpp xam nañ ko di yàlla bind asamaan yàlla sàkk suuf yàlla sàkk jaam ñi yàlla nekk mooy dundal mooy rey mooy dogal loolu defe naa ne moom ku jàng ñëpp bokk nañ xam ko kon pour gëm yàlla gi wér lan la lu koy wéral lan la ba nga xam bëggee wéral sa diin da nga dellaat ca téere ba moo ne lii mooy farata lii mooy sunna lii mooy xabla lii mooy baxda nga jàng ko ba xam ko julli goo taxaw rek xam farata ya sunna ya xam xabla yaag baxda ya xam mustahabaat yaag makruhaat yaag yëpp nga xam ko xàmmee ko loolu da nga koy jàngaat ci téere bi mais liy wéral gëm yàlla gi moom lan la loolu leneen loolu lu làqu la ku ne yaa ko war lay sa bopp rek parce que loolu ñoo ci bokk yam ah ñun ku ne na ci liggéey si xelam rek lu wéral gëmee lan la man de jàpp na ni gëm yàlla xam yàlla ko wéral man loolu laa gëm man li nga gëm soo ko xamee gëm nga wér na soo xamul gëm nga wéragul ndax ci laajte da nga dëkk parce que koo xamul da ngay laaj kuy laajte na xamagul kon xam yàlla xam-xam la bul yàlla moo koy yenki walal ku ko neex ci ay jaamam bépp xam-xam yàlla ko yënkal ku ko neex waaye daf ne fas aloo ahla zikri in kuntum laa dem leen ngeen laajte su ngeen xamul kon xam-xam yéen wax na ko sax caabi gi mooy laaj kon nit ku ne bu fekkee yàlla ñor na wala koo itoo xam parce que li nga bëgg a xam yaa ngi koy xam waaw kon nag comme yàlla mi nga xam ne moo ñu bind pour nañ ko jaamu mu wóor ñu ne addina dëkkuñu fi dañ fay jógee te buñ fi jógee lañ doon def ci addina dañu ko laaj suñ demee loolu kay bala ñoo dee dem yomal xiyaam dañ li jën suñu dente bam suñu borom ba mu leer moo gën a wóor di waaye làmbut rek a tolle rek nii laa yaakaar foog naa nii laa gis ñu koy defee rek kese ah am na ñoo xam ne doyul leen am na ñum doy na xëy na waaye am na ñoo xam ne ñoom loola moom doyul leen dañ bëgg lu leer kon mën nañu jàpp ne mbooloo mi ñi fi toog ñëpp ñoom alhamdulilah ñoom dañ nañ kumpa ci yàlla waaw ñu fi toog ñëpp de li ñu gis lañ gis li ñu xam lañ xam li ñu yëg lañ yëg waaw ñu fi toog ñëpp li ñu gis lañ gis li ñu xam lañ xam li ñu yëg lañ yëg ñu yem ci ak ñoom nag ñu yem ci ak ñoom de ku ci gis lu gën a wér lool dañ la delloo ca loola ku ci gën a wér gis lu gën a wér liñ gis te wan la ko da nga gis ko soo gisee lu ko gën a wér dañ ne demal ca loola kenn moomu la de yàlla ñu moom yowuñ kenn su ko dee kon loo rek la te xànd lii rek la sëñ mi daay fexe balam xam nga xam ko lam yëg nga yëg ko la mu dund nga mën ko dund nam mel nga mën ko mel soo ko mën tamit nga xam noo mel boog doo xam ne xàq saa ku la gis xam ne defaru nga itam li moo war a am waaye nag li sëñ mel rek moom moo ko war a mel yow kon looy toppee sëñ bi gannaaw li sëñ mel moo ko war a mel yow noo war a mel yow loo neex kon bee woon noppal jarul toppee kon am na ñoo xam doon na leen jaaxal sëñ Moussa Touré lan moo ko tëkkale ak tariqa mu muride sëñ Touba lu ko tëkkale ak sëñ Touba ak li nga xamante ni moom dañuy yëngatu xëy na miineewuñ ko noonu ci na nga xamante ni noonu la fa demee. waaw dañ ko miinewul noonu waaye sëñ Touba bawul fi lu lëndëm sëñ Touba bàyyi fi lu lëndëm dafa leeral te kenn mënta lëndëmal jëf na ñu teg ci bët wax na ñu dégg bind na bàyyi fi kon ki leeral na su ko defee nag kon lëndëm xajatu fi sëñ Moussa waxul lu génn sëñ Touba wax dafa xëy woote baatub laa ilaha illallah wax ko lu baree bari ne jaamu yàlla laa ilaha illallah moo ma ci doy suy liggéey mbay moo ma ci doy suy sëriñ sëñ Touba ma ci doy baat boobu leen nag sëñ Touba daf caa bind wax ci lu bari boo demee ci Masaalikul Jinaan sëñ Touba ko bind tuddee ko Masaalikul Jinaan soobu waaye àjjana doon ne boo jàngee téere bi dem àjjana déedéet waaye yoon wa jaam bi jaar ba dem àjjana moom la wax ci téere ba
yoon woowu nag moom la Seex Musaa xam jaar ci mu àndat ku ko weddi yàlla ci masaali rek ba sëñ Tuubaa di leeral laa ilaha illallah dem ba ca biir mu ne wa kasfuna asraaruhu laysa yellix xunna li kaw ni sirri baran amix kon kay jeex na gannaaw duñ ko wax ci téere bi te luñ war a xam la kon foog ñu xub téere bi jege mag bi waxtaan ak moom waaye bu loolu xamul rek du sotti wa kasfuna asraaru laysa yellix xunna li kaw ni sirri baran amix fa man juris kas fa la ci taddamana yu talliq dunya talaaxan bayna asraaru axfa min an tuktaba fii sayfat li kulli si tasawuf waaw bal tunaalu bi taslimi wal mujahada laa bi mudakaratin wal mubaada kon leer na ki ngay jox sa bopp lii na nga koy toppee di bal tunaalu bi taslimi loolu nga xam ne du ko wax ci téere bi nee na ñu ngi koy amee ci jébbulu wal mujahada nag du wax jox sa bopp na jeex na di jeex mujahada waaw laa bi munakaratin doo werante sëñ ba nag wal mu baax de doo sureeg moom it nag doo koy may soo dee nag kon waaye nag du koo dajal nag mu ndir sëriñ muy sëriñ loolay problème bi nag ñi ko niru ak ñi ko doon dañoo sore dégg mu ne wax tabiru jàll xam la suuf ba la wax daf leen tànnal di sëñ dañ ko tànn du de koo jot rek mu niru ko rek nga ne moom la wala bàyyi ma ko doon dem nga ne moom la déedéet wax tabiru yàlla xam la suuf ba wala te ku mu daan aw saa rax ba te tubaab ne tànnal bala ngay dem parce que lu tax mooy li ngay ut foog nga seet ku ko am ku utul dara nag moom ku mu àndal baax na waaye da ngay ut dara foo ko làmb ane ko fa nga toxalu yaa ngi jënd marchandise ñëw ci biti na ko am nga marchandise mu ne aw ma ko wala sax la seet ko gisoo ko ci bitig bi nga laaj ko mu ne amu fi ah waaye du boo fekkee ba nga marchandise doo wutaat benn bitig waaye nga ne fii rek daayam jox ko sa xaalis mu ne jël enquête si xaalis bi te naan dana ñëw te marchandise moom kañ laa ñëw yomal xëy am laa ñëw te yow moom nga war a añee ji wala moom nga war a reere ji boo mu tuuti daf lay rek dëgg la sëñ bi am na ñoo xamante ni tey bu ñu déggee ñu ne sëñ Moussa Touré dafa xam yàlla di ko xam ne pour ñoom dañuy téye seen gémmiñ bi yaakaar ne adduna bi tukki na. fekk nag dañuy delluwaat ci alxuraan xam nga bon na lu bëree bëri bu la yéemee mbaa mu jaaxal la nañ dem ci alxuraan rek yàlla koy wax naa ñun lu bëree bëri wa fi anfusikum afalaa tubsiroon yàlla ñu ko wax loolu de alxuraan noonu aqrabu ilaykum min hablil warid yàlla ñu ko wax waaye yooyu duñ ko seet ndax dañ koy jàng rek bàyyi mu dem suma kalaa gi waman yurit ci yax bi rek la ñuy yem sëñ Tuubaa daf la ne waman yurit rida rahmaani wal yusbir tadabbur alquran waaw boo bëggee ngërëmal yàlla dafa jekkoon ne wa man arada alqurba min mawlaahu fal yaqra'il qur'ana laa yansahu boo bëggee jege yàlla del jàng alquran ndax waxu yàlla la waaye waman yurit rida rahmaani wal yusbitan tadabbur alqur'ani soo bëggee na ngërëmal yàlla moom danga ko settantal xam nga settantal mooy tax a xam si nga mag ñi biñu jàngee settantal rek dañ xam ne am na lu xew waaw ku settantal da nga yëg ne am na lu xew kon nooy def mooy sol sa daal rek xam-xam ci nit la ne xam-xam ci nit lañ koy fekk téere bi nga bind lañ ca def lu mu bëri bàyyi nga sa bopp loo xam ne wul ci téere ba te loolu ku toogu te yow du ko xam dëgg la moo tax boo jàngee téere bi jàmbur ba gis te masa mu la jaaxal da nga delluwaat moom na ko lii loo ci jublu su fa nekkul nag xanaa wuti koo xam mbaa nga def ne lënt rek boo xam ne bii moom looy jàng lu mu bëri loolu bu ci tuggee rek day mel ni weñ mu dugg ci soow su fekkee bëgg nga lu leer foog bala ngay am jàmm rek mu leer waaw moo tax nag kon settantal dafa am solo loolu yàlla soriwut ñu ku ñu jege la yàlla nëbbut ku feeñ la kon nit wax dëgg yàlla war na mën a xam borom te nag loolee lu fi yàgg la lislaam xam nga fi mu tàmbalee xam nga lislaam tàmbali ci julli tàmbali ci koor tàmbali ci aj màkk fu mu tàmbale woon laa ilaha illallah
amuñ ci faatu ba dem àjjana loolu yóbbu àjjana laa ilaaha illallah. ba tey moo yóbbu jaam àjjana ba tey ji ku dugg àjjana moo la fa dugal julli yee ko lu mu bëri ñu ngi ko nangoo ci laa ilaaha illallah balaa daray baax gis nga ni ruuxu mel ci jëmm ni la mel ci mboolem jaamu yàlla yi balaa daray baax rek baat bu muy jiitu waaw lu ñëwat nag ñu doog a seet baax na am baaxul waaw waaye baat boobu mënta des gannaaw abadan am na ñu jàppale léegi xam-xamu charia wala xam-xamu téere yi dañ koy jàngale nii ci école bi ndongo li ñëw nga xamal ko mu dem xam mais wàllu xam yàlla moom dañ ne waxtaanu biir néeg la ci biir néeg lañ koy xamle wala mën nañ ko xamle ci place publique nii. déedéet xam nga baatin la te saayir moo fi ne ak baatin saayir nag moom mooy lu ñëpp bokk ku ne mën ko dégg ku ne mën ko gis ñu mën ko waxee fu ne mais baatin lu nëbbu la lu nëbbu nag du fépp lañ ko waxee. bu feeñee dootul baax de. ah mu nag comme bu feeñee du baax nag kon foog ñu nëbbu ko di. dégg la waaye sëñ bi adduna bi tey de jaxasoo na jàmm mel na ni mu ngi commencé xaw na tumaranke am na ñuy jàpp ne parce que lire naa ci benn journal sax américain yi jàpp nañ ne tasawuf moom mooy li nga xamante ni jàmmi adduna bi moom rek moo ko mën a sauver fi mu ne nii. ci lu wér loolu moom koo wax de wax nga dëgg. lu waral loolu lu tax. ndax li tax mën a régler adduna bi. tasawuf xol lay defar te lu nit def xol bu yàqoo tax mu def bu fekkee lu dul baax tasawuf nag xol lay defar bu xol defaroon nit baax bu xol defaroon nit mënta baax soxar geeg rey nit geeg sàcc geeg jëfandiku yu bon yëpp ci xol yi rek la ne xol yi ñoo def waaye kuñ jar ci tasawuf ba tasawuf bi sa xol bii yooyu yëpp daan jeex ci yow kon nag yooyu bu joxoon jàmm am kon ki ne tasawuf moo mën a defar addina wax na dëgg tasawuf defar xol moo ko tax a jox gis nga nit ki bu xolam defarul mënta defaru waaw su ko dee nag dëgg yonte wax na ko sax inna fil jasadi mudghatan iza saluhat saluha jasadu kulluhu wa iza fasadat fasada jasadu kulluhu kon nag xol bi la ñuy defar nit yàlla xol la am soxla waaw foode bi jëmm ji lay yar moo tax nag ñoom ñu boole woon ñaar yooyu leen ndax da nga dëgg Sëñ Tuubaa ne ki boolente ñaar yi imaamal sax wax na ko wa man li fiqin wa tasawufin jàmmaxa wa wala si xolu an bit baax ki boole tasawuf ak fiq moo waxee yoo topp parce que lu tax dafa lay yar ci zahir yar la ci baati waaw suba nag nekk nit koo xam ne ku ma law lay dem dana mat waaw kon ki ne tasawuf mooy defar addina gis nga ne moo ko mën a defar wax na dëgg mag ñiñ téxee ba bàyyi leen doo ci dégg mukk ku yàq addina ñi nekk seen keppaar gi ñu yar leen doo ci dégg mukk ku yàq addina gis nga ba ci ñi nga gis ñuy manifester mbedd mi sax di toj kaar yeeg def lu ne doo ci fekk ab taalibe bu ñu yar mukk tedd na ñeneen nga caa fekk rek kon gouvernement bi bu xamoon loolu sax da leen jàppale parce que kuñ tee ba bàyyi la doo yàq addina doo yàq Sénégal doo bokk ñu ko yàq kon kooku ndimbalul gouvernement bi la di kon doole loon sëriñ si moo ëppoon solo parce que sëriñ saa ngi liggéey rôle boo xam ne bu ko xamoon jàppale leen ñi ngay gis ñu def lu gi jaawaale gi yëpp jogoñ ci sëriñ si ci mbedd mi nag lañ jógee waaye sëriñ kuñ tee ba bàyyi la doo tal loola dana am leneen loo nekk boo demee université fekk étudiant yoo xam ne lu geraw bu rëy rëy lu yàq ba rëy rëy doo leen ci gis mukk abadan dañu am kilifa te di ko déglu su ko dee nag bu ñëpp amoon kilifa te di ko déglu nag kon defar day gën a yomb lii rek la. léegi Sénégal réew la mu nga xamante ni tasawuf moo ko taataan moo ko taawul suñu diine it ñu ngi ko inspiré wu ci tasawuf ndax am nga ak ragal kene li xew ci yeneen réew yi nga xamante ni di nga gis ab jullit bu ne jullit la takk bomb dugg ak moom ci biir jàkk wala biir jumaa mu kalaate fa ay bakkan yu bari faatu fa ñu nga xamante ni ñëpp laa ilaha illallah muhammadu rasulullah la ñu doon wax est-ce que ragal nga ne lu mel noonu war na mën a am Sénégal fii ci Sénégal. waaw xam nga ñu ngi dégg ñu xam ne jàpp nañ ni dañ ne ay Sénégal lañu comme Sénégal lañ ne ñu jàpp leen ci ndax ñooñu foog wala fii lañ jëm si woon waaye ñi mag ñi yar ak nampi l'islam fii ci Sénégal ñooñu moom kenn du ko def parce que xam nañ ni diina sam du rey nit
du yàq parce que am na loo xam ne lislaam mënu ko nangu mukk ci àdduna rey sa bopp reyaale nit ñi ne da ngay jaar ban jaar la ban téere wax loolu ni jaar la di alxuraan jàngal ko rey julli tàttee ko safara mooy sugal la waxoon ngay fekk jàkk muy julli nga takk bomb dugg ci biiram rey sa bopp reyaale leen ne da ngay jaar lislaam xam nga loolu ay dof nga koy wax xanaa waaye doo ko wax nit moom te xam ne yow mii ci yàqkat yi nga bokk rek dañu nag wax dëgg yàlla ah suñ góorgóorloo de yàlla mën cee musal waaye góorgóorlu lay doon nag waaye man gëm naa ne daal yàlla moom lislaamam yàlla moom addinaam te moo ko doxal wa makro makran wala wa xayrul makirin ku nekk yaa ngi si pexe waaye pexe mu dëgg daal yàllaa ko yor ñun yàlla lañ gëm ne bu bëggee mu dox dana dox waaw. sëñ bi wax nañ man jox nañ ma signal léegi ne ma xam naa ñaari minute rek moo def ci temps bi nga xamante moom la ñu jagleel xam naa dañ lay bàyyi rek su ko defee nga joxe sa kàddu gu mujj tàggatoo ci biir ñaari minute yooyu ba yeneen jëmmi jamono incha allah. jërëjëf kàddu gu mujj mooy sant leen gërëm leen du sant bi tey du ko gërëm moom itam bu baax ndax daanaka moom lañ gënoon a xam kon ñu tàmbalee cant gi gërëm ci moom jàlle ko ci yow mii nga xam ne dëgg nga sànq ak ñi nga àndal ñëpp di leen gërëm parce que lii ci liggéey lislaam la bokk luy feeñal dëgg luy feeñal njëriñ boo ca nekk yaa ngi liggéey lislaam kon nag lu am solo ñu ngi leen ñaanal yàlla fay leen gën ji pay ñu fi teew